Internet Nassirou TV amaat nañu mbégte ñëwaat ak yéen présenté leen seen actualité de la semaine ñu koy defee ci week-end bu ne doore ko rek ak ñi nga xam ne ñooy collectif ànd sàmm jikko yi nga xam ne bés yi ñu génn amaloon nañu ab manifestation ngir xeex wàllu góor jigéen fii ci Sénégal foofu ci place de la nation ñoom mag ay sénégalais yoo xam ne ñoom ñoo bokk bëgg-bëgg ñoom nag nee nañu mënuñu nangu benn yoon ñuy rek voté loi bi nga xam ne dafay may doole góor jigéen fii ci Sénégal googule nag fukki fan ak juróom benn ci weerum juillet bi di ñëw dina am avion de commandement bu bees ni ko rek porte-parole bu gouvernement bi di Omar Gueye waxee ci ab communiqué boo xam ne nag daal nañ koy jox ba tey bu ñu sukkandikoo ci kàddu Omar Gueye moomu leen nee na nag avion bi dafay remplacer rek bi nga xam ne moo fi nekkoon di A319 bi nga xam ne defaroon nañ ko depuis atum 2001. leneen ñu jëm ci wàllum kaaraange fii ci Sénégal gis nañu it bés yi ñu génn ñi nga xam ne ñooy takk der yi di groupement mobile d'intervention di waa GIMIC ñi nga xam ne ñoom ñooy waa corps urbain ak brigade de recherche lim gu takku la ñu yóbbu ci mbeddu Ndakaaru yu ngir rek xeex li nga xam ne mooy wàllum kaaraange fii ci Sénégal ndax nemmeeku nañu ne ci bés yi nag lu jëm ci wàllum fitna ak agression am na fii ci suñu réew bu ñu jógee ci loolu demaat ci étudiant bi nga xam ne ñàkk na bakkanam ñu agressé ko foofu ci HLM ak Grand Yoff moom nag ay mbokkam dañoo rek ànd ak mer di joxañ baaraamu tuuma waa sapeur pompier ndax nee na ñu bi jëyee ji amee ñoom yéex na loolu laata rek ñuy ñëw fi nga xam ne moom mooy fa mbir mi amee. leneen muy ñeel président de la République Macky Sall ab tournée économique bu muy amal diggante Kaffrine ak fi nga xam ne moom mooy Kédougou jàpp Dakar aw tamit fi nga xam ne moom mooy Kaolack ñu gis nag am na benn hôpital boo xam ne dina ko inauguré foofu ci Kaffrine lu toll ci 50 milliards ci suñu ay koppar waaye bu fa jógee dina dem ci Médina Gounass demaat fi nga xam ne rek moom mooy Tambacounda 29 mai jàpp benn fan ci weeru juin lay amal boobu li tournée lu toll ci 1600 kilomètres président dina ko def rek ngir dem xool askan wi waaye it dina dem ci 12 localités ñu mun cee jàpp li nga xam ne moom lay waxtaanee mooy pôle emploi wàllum liggéey beeg xool système alimentation bi ñeel wàllum ndox mi waaye itam rawatina travaux Promoville bi nga xam ne PUDC ñoom rek ñoo ko daal di initier. bu ñu jógee ci loolu dem ci lu doy waar lu xewoon it ci semaine yi ñu génn ab waay boo xam ne dafa amoon corom bu mu doon génnal ba ñu ko jëlee nag may ko senes waay moom ci la mere ba futu jël ndaw si yóbbu ko fi nga xam ni moom mooy kër Ndioba Ciss nekk ci Tiwaawoon sàkku ko ba pare nag daal di ko fay bàyyi ba ñu ko tegee loxo ginnaaw garde à vue ba nga xam ne def nañ ko foofu ca commissariat ba yóbbu nañ ko parquet bu Thiès li ñu koy toppee nag bokk na ci rek viol ak li nga xam ne moom mooy enlèvement. Sénégalais yeeg seen ay mbir lu jëm ci wàllum bëgganteeg noot ki nga xam ne moom nga bëgganteel ak gis nañu ci réseaux sociaux yi fan yi ñu génn lu ñuy wax allumette tamit jar 7500 du ko tax a jóg nag du leen ku am relation à distance ak loolu tax na ñenn ci sociologue yi daal dina nag li ñu war a def rek mooy saytuwaat xale yi ndax bu ñu demee bay wax yu mel noonu xel mënu ko nangu ñuy wax nag ne yëf yooyu le am na ay sociologue loo xam ne nee na li nga xam ne mi ngi raam ci Sénégal bi nag jëmul benn yoon kër wàllu politique it fësoon na lool ci week-end bi ñu génn muy bataille politique fii ci Ndakaaru ñeel élection locale atum 2022 ki nga xam ne nag mooy Khalifa Sall bu ñu sukkandikoo suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo nekk l'observateur moom nee na du ci yey yàbbi te it amul kenn koo xam ne moom lay samp ngir rek nga jiite li nga xam ni moom mooy maire bu Dakar mooy ci ay kàddoom mu muy wax ni duma rek désigner kenn waaye it kenn duma dégg ci boobule débat waaye it lu jëm ci leneen di Adama Boss ñu gis ko ne nag dafay teg ay kàddu yu ñaaw ci ay sénégalais ki nga xam ne digganteem ak Mo Gates plainte daal na ci jóge ndax Mo Gates moomu la jël na rek benn avocat bu wuyoo ci maître Souleymane Makodou nekk ci barreau bu France ngir rek porter ko plainte waaye plainte boobu fekk na yeneen sénégalais yoo xam ne dañoo def rek ab collectif daal di koy teg ci kaw Adamo bu ñu jàppee ne nag li ñu koy tuumaale jugé nañ ko ci mën naa am li nga xam ne moom mooy juróomi ati kaso
waaye tamit lu toll ci ñeent fukki millions boo xam ne rek dinañu ko def ndàmpaay. Bu ñu jógee ci loolu it demaat rek ci li nga xam ne moom la ñuy wax wàllum góor jigéen gis nañu ne it ci bés yi muy rek démb am na ab examen blanc bu doon am foofu ci Rufisque ñu ne nag dañuy def promotion du ni mel tax na waa ministère de l'éducation nationale daal dina nañu ubbi ab enquête ngir rek xool kan ak kan moo ci takk bu ko defee lépp loo xam ne rek takk nañu ci dinañu ko diglante ak yow Covid 19 ñu bari jàpp nañu ne mi ngi jeex fii ci Sénégal waaye nag ci xibaar yu ñu jot foofu ci Gambie li ñu tuddee rek variant indien bi gis nañu ko fa di fàtte nag variant indien boobule ci rek ñu ngi gisoon ne ay indien yoo xam ne ñëwoon nañu ci dëkk boobule ci 18 avril ci at bi ñu nekk ñoom ñoo ko amoon waaye nag ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy autorité sanitaire yu Sénégal ñi ŋànk wàllum wér-gu-yaram ñu gën a ubbi seen bët waaye itam gën a mën a def rek li nga xam ne mooy contrôle ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy frontière dem ak dikk bi. Maître El Hadji Diouf dalaat na ci kaw Ousmane Sonko ginnaaw point de presse bi nga xam ne amoon na ko muy janoo ak taskatu xibaar yi moom nag yàq na ko lu mel ni xeme wax ndax sax ne dañoo war rek tàbbi ab plainte ci Ousmane Sonko waaye waxaat na ci gisante bi nga xam ne xalif général di Mouride Serigne Mountakha Mbacké gisante na ko ak Ousmane Sonko nee na Serigne bi nag nitu dëgg la te it nitu yàlla la loolu rek moo tax ku ne dina ko recevoir waaye moom ci boppam ci ay kaddu Maître El Hadji Diouf li mu ci wax mooy sëñ bi xam na ni rek ki commandité yooyu fitna Ousmane Sonko la moom mu tuddee l'homme du deuxième vague ñu jeexalee ko rek ak wàccee alxuraan fukki junni kaamil yoo xam ne def nañ ko ci dëkk bu sell boobule di Medina Baye ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru mai ginnaaw ñetti fan yoo xam ne nag fépp fu waay nekk rek ci njiital ki nga xam ne moom mooy xalif général ba di Cheikh Mouhamadi Maye Niass moom moo ko initié ñaanal nañu Sénégal ñaanal Afrique ñaanit jàmm sax ci fi nga xam ne moom mooy dëkk bi xalif ba nag daal dina ñaanal it umma islamique yépp ngir rek jàmm daal di dellu siwaat ci Sénégal ñu fay jaaree di ñaan lépp loo xam ne rek ñaan nañ ko ci yooyu kaamil ci Medina Baye yàlla wasaare ko Sénégal rawatina àdduna lii lañ leen andiloon tey jii ci seen actualité de la semaine di leen ñaanal week-end jàmm dig daje rek beneen week-end ak beneen actualité de la semaine